Salam alaikum Mbok Sénégal, salam alaikum aduna. Man Abdou Guité Seck sen dom ma ñewon ngir wéccio ak yeen baat neew. Coronavirus ñewna indali tiss ak ñakare ci xelu dom adama yi. Yalla ñu Yalla gungé wacc safaram te gëm na ni safaram yexina ba nopi ndax te lu Yalla wacc modi hisab dana wacc safaram. Waye tamit war na ci am ñangatu wéx ndax te lepp lo gis rek amna lu muy laq li nga xamni amana xewal lay doon ci aduna ndax te bu nu démé ba nga xamni économie aduna bi yépp mi ngi daanu bay laal suuf dana jur lu melni inflation dana jur yeneen yi jixi jaax ci dundu doomu adama yi waye amana Yalla daf ci nam anamu bes ngir ñu dundu ci dundin bu gëna sel ci ñi fi dess Yalla nañu fi Yalla dessal ñu yépp ngir ñu dundu nak ci anam bu gëna sel gëna dem lante ci purity daw na fekk daw warante daw wax te gëmulo je pense que lolu mën na laq ci ginnaw febar bi ndax te bu fekke amna ben déclin au système dana am banen système buy ubbeku ngir gungé doomu adama yi aduna bi continuer ak ñoom kon yalla na yalla def li gën ci minde fi en tout cas coronavirus bi jaaxal na ñun ñepp kon ma ngi dinku xalé ak mak mag ak ndaw suma bop ak kanel ku mu mëna doon ñu fagaaw di raxasu ba set ñu fagaaw yamale suñu dem ak dik suñu safonté ndax té loolu rek moy fagandiku ci ba muy téw néwon na ci ben way ni bu yalla waccé jangorom ñu def ko bida mu far di bala nela wara jeex ci dunya kon ne ñepp juk taxaw temb ñu baña nelaw surveiller suñu njabot and ak suñu gouvernement ci seeni mebeut and ak gité club bi and ak soppé ñu bolé li ñu am fas yéne participer ngir and ci li nga xamni moy xex jangoroy coronavirus ndax am sax jëf ji néw na lool par rapport ak yéne bi waye li ci am solo moy ku ne def ci djégo ngir ñu mëna tékkali ko li ngir li baña sawan bawan ci askan yalla yalla defal jamm ndar ak liko wër sénégal ak liko wër afrika ak liko wër defal ko aduna yépp yalla nañ ko yalla téggil mbokki sénégal mbokki aduna wassalam fagandiku jappa muy tél li jot jot na farlu sunu wirgiya.